siibale ferma tax mboot affaire yaa ngi nii lu fi waay bëgg rek am naa ko tey garab yaa ngi de Osvaldo lu waay bëgg am na ko nga yëg nga ne Ndéné day fay labat jama Baye Soogi Thiaw ak Badiane Rawa Thiaw ñoo bokk ndey ak baay ñu nga sa bétuwaar tëdd te ñoom ñoo la maamu gune kon ñoom ñaar ba ñu bëggantee dañoo war a bëggante dafa tax da ngay fàttali ne yow doomu Lebu nga yow ñaanoo yàlla am jëkkër ñu defal la sabari fajar yow ñaanoo yàlla lool aajaam faju na nan la koy naane benn suba benn ngoon moom la kaa jëlee aajaam faju na xam nga lépp ndax moom dafa yor rawaani ndox te man samay rawaan safara la te ku ne xam na ne safara lu mu tàkk-tàkk bu ci ndox ne jéppet mu fay kilifa gi naka def kilifa gi Alaya